hello yéen ñii suñu mbokk internet Banlieue production maa ngi leen di nuyu yéen ñii doog a dabe tamit maa ngi leen di nuyu di leen ñaan saa ngeen seetaanate suñu vidéo ba pare ngeen bës abonné te bu leen fàtte mukk cloche bi di suuf ndax moo leen di permettre vidéo buñ dugal ngeen dëkk cee jot bye bye. Bienvenue au coin des grandes dames. Oui, Touba Xéwal, la boutique féminine la plus tendance au Sénégal. Ani jank jeeg njagamar ji seen jaxle jeexna seen aajo fajuna. Touba Xéwal yeen la fi nekkal. Sañse leen ba foo leen romb ñu ne leen yéen a ngi shine like diamond. Moo xam da ngaa ñuul mbaa nga xees mbaa sax nga xeereer kaay seet suñu Touba Xéwal ndax ñun taaru jigéen rek moo nu yitteel. lépp luy accessoire ñi ngi ak moom moo xam ay parure nga soxla en or en argent wala sax en bronze ay bracelet ay boucle d'oreille ay bague en or en argent wala en bronze yu amul fenn weddi daal gis bokku ci xool leen lii tamit. waay sunu xeetu dàll fii rek la am moo xam nu-pieds nga soxla wala talon tànn sa bu la neex ku fa dugg doo bëgg a génn ndax yu baax yu fa nekk lépp luy sac façon bu la neex am na fi lépp luy pochette moo yéen lii du ay gént di dëgg pire la lépp luy nouveauté se trouve à Touba Xéwal et nulle part ailleurs jël leen adresse bi Touba Xéwal mi ngi nekk Dakar Pikine marché Zinc cantine numéro 2050 gérant bi tudd Modou Diouf numéro téléphone bi di 77 084 32 42. waa Modou Diouf doo toog yow lii ba jàmm la yow. ay ma sàcc wax leen ay njëgu xéewale moo fa am. kon yow mën nga dëggal ñi wax ne Papa Sow mooy waa Fass dama gis bu ñu dàqee Papa Sow am benn interview benn paawu làmb mu ne waa Fass dàq nañ mbër mi gën a yaru ci làmb ji. waaw Papa Sow Fass buñ ñee yaru ñëpp témoigné na billaay Papa Sow gën a man mos mbër yëpp a ko rafetlu boo laajoon tey Balla Gaye 2 mun la Papa Sow ku yaru la boo laajoon tey Lac de Guiers 2 sama génération mun la Papa Sow ku yaru la tey boo laajoon barke alxur Papa Sow ku yaru la yaru moom kenn wérante wu barke Rasulullaay man sama jëm ba Papa Sow ma gën a yaru man tey bu ma doon bëre làmb mbër ma tuur ndox barke Serigne Touba Mbacke dinaa la dóor poturel man na ko ñëpp xam man du ma muñal nit dara ma xamal mais Papa Sow tey bu Siteu jëlaatoon asib sax xëpp ko fa taal ko Papa Sow du wax dina ne Batika ñëw leen ngeen fay asib bi waaye ma eggal du Papa Sow man xam naa ko du yàq làmb ñun ñoo juddandoo ñun ñoo maasandoo Papa Sow nit ku amul problème ci làmb man xam naa ci loolu. mais fu am na gars yi ñoom ñooy jéem a jaxase ay ni mais loolu dara ñun Fass lañ ne ko njëgeen ñi ngi fii amul problème foo ne yàllaa fa ne yàlla moom moo ne fépp boo nekkee Nigéria yàlla moo fa nekk boo nekkee Afrique yàlla États-Unis fépp yàlla moo fa nekk yàlla moom mi ngi fépp moo tax ñun duñ ci ragal dara am de duñ ci ragal dara Tafa Gueye moom xëy na ñëw na fekk Fass sax boo fa nekkee am de ñun ñu nekk xale war nañu jàppale ay Moustapha Gueye am de mais boo gisoon tey ay dëng moo war a woo moom Moustapha Gueye joxe bon exemple mais lii ak lii ak lii laa la ñu joxe ñu xam ne kii kat lu bon def na lu ne ci làmb ñu téyel ko làmba ba mu rafet ba mu retraité ndax combat bi dama doon dem kon ñun bu ñu demee ba génn faat moom Moustapha Gueye tey ñun tey Papa Sow bu defoon loolu yoon war na koo ne ko lii ak lii ak laa Papa Sow créé écrit Tafa Gueye waat ko sax Fass mu nekkaat fa teewul mi ngi écrit passé mais teewul mi ngi dem fee yor école de lutte ñu xam ne lii kat du rafet la ndax yar dafa baax ci doomu aadama comportement jàppale doomu aadama yàlla moo ko njëkk a santaane ci alxuraan sootur xujurat les appartements nu ñu war a comportement ak yonent bi yar ak teggin moo tax buñ ci nekkee dañu war a dimbal Tafa Gueye ñun mënuñu ko wax dara ndax presque suñu papa la mënuñu ko wax dara dañuy xam ne kon yàlla lii la def rek lii moo gën ñu ànd ceeg moom mais ñun duñu ko manqué de respect duñ ko wax leen ndax Tafa Gueye suñu papa la mënuñu ko wax leen ci këru àddina damay ñaan daal comme yàlla duggoon nañ ci jàmm xëy na tàggoon nañ ci jàmm am de suñu écrit ñu ngi fi mais tey ci jàmm la ñu gën a nekkaat Fass ndax Maodo buy bëre dama fay dem Gris Bordeaux buy bëre dama fay dem Lac Rose buy bëre dama fay dem ndax sama rakk la maa leen gën a bokk ak Lac Rose ak ñoom Pam Ndoye ma xamale ci loolu Maodo buy bëre dama fay dem ndax Maodo taalibeem rek moo tax mu neex ma am de di leen ñaanal yàlla def leen ci mbër yu gën a cher roi des arènes dugg Fass ndax ñun amuñu ñëw xëy na heural am na heural day am nit day bokk ak nit jigéen nit day jur doom ñuy jàppante fii ku ne xuloo nga fekk sa waajur jubóowaat
mais c'est que boo xuloo sa waajur jubóo asama koo xam ne bokku leen waajur mais nañ waxante dëgg am déet mi ngi noonu. mais noo gisee keroog assemblée générale ba mel na waa Parcelle moom dañoo yàkkamti woon Papa Sow ñëw. waaw waa Parcelle non presque du c'est que moom Papa Sow sax yàkkamtuñu nga xam nañ dootul bëri waa Parcelle mais comme. non dañu yàkkamti woon mu ñëw fii taxaw écurie parce que niñ ko taxawoo jour assemblée générale ba laa. waaw écurie bi moom ñëpp a koy bu ko Papa Sow ubbil woon dama koy ubbi. moi je suis am naa les moyens loolu amul sikki sàkk waaye dama ne bu bukki yabee gaynde ci doxin bi la dama ne bu bukki yab bu ngaay neexee mexee tax waaye bu ko Papa Sow ubbi woon man maa koy ubbi waaw mais Papa Sow bu ko ubbee benn la man su ma ko ubbee benn moo tax ñu siy sant di remercier père ba waaw ñëpp a ngi koy remercier père ba barke Rasuul laay non sàncaan jooyu ñu dara barke ASC billaay père ba bu dee lépp père ba moo ko sàncaan buy fubal jooyu ñu dara Mansour ba moo res lépp mafia bi soo kaanaa ngi di dajale mobiliser xoola franc xoola day mel ni France 19 la mi ngi noonu benn la fii dara soreetu fi day mel ni Touba foo dem tufe fekk la fa. waxaat ko léegi. day mel ni Touba màggal foo ne booli tufe yi fekk la fa sëñ Bamba moo ko liggéey barke alxuraanu karim Parcelle léegi noonu la ñu mobiliser woo barke alxuraanu karim mbooloo mooy dool xoola keroog signature Papa Sow bi barke soo kaana dafa yéemu. nongoloo bu grand bi suñu booy bi bil li ñu barke alxuraanu karim ñoo bil mënu ma la limal ñoom franc ñoom góor a soog am de ñoom daam fenn am de ñoom non mënu ma la limal booy fa nekk ñoom kii waay booy mbër bi dëkk blindé am de non billaay wallaay mbër bi dëkk si sama rakk bi Kélémaso ñoo fekk non billaay wallaay taal ñëpp mobilisé ñoom Mame Absa ñoom Ousa 2 Bastafa Gueye ñëpp mobilisé wu ñëw barke alxuraanu karim bil waa 10 kenn desul yaaram Gueye mais ma ne ndekete lii daal mooy fi mu ne Parcelle benn mbër dootu fi daanoot loolu maa la ko wax mbooloo mooy doole mbër yi ma tokk tey su ma neexoon benn tànk laay bëre ñoom te duñ ma daan nee ma lu tax mbooloo mooy doole Parcelle lu ne def naa barke Rasuul te mbër ma si jàpp mbër mu ma juum ba dugal sama loxo say boo nga fari dara. boo xam ne jàpp ngeen ma gu mu jóg. non ñoom xam nañ ci loolu ñoom daje nañu mbapat barke mbapat déggoo man roi des arènes ba ma koy nekk booba amul ay roi déggoo la. roi mbapat. laa ilaaha illallaah waxuma déggoo li ma la non roi ba ma koy nekk bu ma loon xëy na booba chaîne bëriwul booba Samba Mangana fi nekkoon barke Serigne Touba Mbacké non billaay yàlla waaw yàlla dafa bëgg ngay fàttaliku dëgg mais mbër moo fi laaj laa yosoo ma naan la 16 ans laa am te ñoo maaseeg baabun ñu sonal nit ñi waaye dama bëgg nit di wax dëgg dama bëgg nit di wax dëgg dama wax nit ñi di wax dëgg waaw di ñaan la Papa Sow préparé nañu combat avec franc Parcelle boo yëpp wax nañoo boo mu ne booy yëpp am nañ seen yar teggin woowuñu violence woowuñu dara dem stade jënd suñuy biir seetaan yàlla may ñu dem ñu ñibbisee ak jàmm. waaw balaa muy jeexal. waaw barki dem dafa am ku ma dajal Pikine ma laaj ko ma ne ko Modou Lo dafa mel ne dafa xam saraxu waa Pikine parce que man su ma juumul daan na fa Laye Bay daan na fa Khadim Diallo daan fa Eumeu Sène ñaari yoon ñoom ñëpp Modou Lo dafa mel ne dafa am saraxu waa Pikine Ama Baldé nag nee na bor bi Modou Lo lebal waa Pikine moom moo koy fay. Modou Lo xëy na xam na fa sarax bi ma ne noonu laa fa xamee sarax Pikine ñetti mbër laa fa daan kon da ngeen a fàtte lool moo tax du ngeen xool émission. non yow ñi nga daan Pikine wax nga leen sànq. mais Modou Lo ak Ama Baldé laay wax. waaw Modou Lo bu waxee loolu ñu dañ ko gëm Modou Lo champion la Pikine ñam fa daan lépp te xam na sarax bi moo tax Parcelle daal ñu ngi ñaan ñu mbooloo rek bi la xam nga wax day yàq nañu bàyyi foofu rek boo billaay wallaay taala dañu bàyyi foofu ndax Parcelle dañu mobiliser wu mbooloo mooy doole Parcelle mobiliser wu nañu bu baax a baax a baax a baax a baax di ñaan yàlla rek am de dénk ko suñu bopp ndax li sëñ Fallou Mbacke wax am de sama mbir du ma ko jàmbat kenn du ma ko jàmbat doomu aadama yàlla rek laay sukkandiku wax kiiru koo koy Mouhamadul Fadilu billaay wala wax suñu ko kii ñun noonu la yàlla moo yor lépp lu yàlla def man neex na ma lu yàlla def rek suñu borom neex na ma barke alxuraanu karim lépp loo gis rek suñu borom la. balaa ñuy jeexal Batika looy wax Sénégalais yi ci coronavirus bi fi dugg. waaw feebar bi loolu man bu tey bu ñu nee feebar sax loolu du ma ci maanaam loolu gëm rek gëm suñu borom rek mais population bi nañu xam ni wuyu ma nañu xam ne fii dëkk boo xamante ne ay wàllu rek fi taje boo nee El Hadj Malick Sy ni Serigne Touba ni Bou Kounta Ndiassane maam Limamou Laye déggoo leen Baye Niass am de kunta yi bàyyiwuñu kenn ñooñu ay marabu yoo xam waa Yoof Laayeen ñooñu ay sëriñ yoo xamante ni fu mu ne ñëpp a ngi ci di ñaan
am de loolu man mënuñu tiital barke alxuraanu karim ñun daal nañu eggale suñu jaamu yàlla jàpp julli loolu moo gën a mais feebar yooyu ñun mënuñu tiital ndax ñun ay jullit lañu feebar virus yooyu mënuñu tiital ndax ñun ay jullit lañu am de ñun lan moo ñuy tiital ñu ñàkk a julli wala woor loolu daf ñuy tiital mais tant que ñu ngi julli ñu ngi woor ñun loolu mënuñoo tiital ñun ay jullit lañu dañu wakkiiru ci waa kër Serigne Touba dañu dem ba Touba ni aslantu nafsi jox nañ leen suñu bopp àddina ak alaaxira kon ñun amul luñ ciy ragal ma xamale ci loolu. loo wax seen bi di Banlieue production dara loolu la tey. waaw Banlieue production nag am de maanaam di chaîne boo xamante ni ñëpp rafet nañu kàttanam ak dooleem ma xamale ci woon di leen ñaanal ba ëllëg suñu yàlla wërsëgeen ñeen yor télé boo xamante ni àddina bi yëpp dañ koy rafetlu mag ñi di ci rafetlu di ci jariñu di leen ñaanal daal yàlla daal moo xam lu jariñ nit daal nañ leen bàyyi ak suñu borom ñun duñu wax yàlla moo xam lu gën ci nit yàlla nañu ko yàlla def lu gën daal yàlla yaa xam ñun xamuñu ñaan leen ma may leen li ma yor doyewu ma ko dara su ngeen ma ñaanee ma may leen su ngeen ko bàyyee fii lay ne doyewu ko kon kay ñaan leen ma may leen kooku si yàlla moo ko wax kon doyewul dara nañ ko ñaan rek mu may ñu yàlla bu ñu mayee ay milliards jox ñun ñëpp nekk milliardaire wàññiwu ko dara bu ko tegee fii wàññiwu ko dara kon daal mooy borom lépp borom asamaan borom suuf nañ ko ñaan rek kookoy suñu borom man kooku rek laay wakkiiru barke alxuraanu karim di ñaanal nag waa Touba fa nga xam ne fa laa jébul ne afdantu nafsi di leen ñaanal ñëpp waa kër Serigne Fallou Mbacké ñi ngi leen di ñaanal waa kër Soxna May Mbacké ñoom Soxna Baali mi nga xam ne moo mujj nelaw ci màggal gi am de ñëpp rafetu laylatu xadr bi di ko ñaanal suñu borom xaree ko àjjana taas ñu ci barkeem am de def bàyyi fa ñi nga xam ne ñoo fa nekk nag ñu defaraat njaboot ji am de loolu rek laay ñaan ci woppam yàlla mën na lépp daal boo nee yàlla suñu borom mën na lépp barke alxuraanu karim waaw. jaajëf yéen ñu doon topp fii ci Banlieue production bu nekkoon tey Batika adversaire u Lirou Diane Batika yaakaar naa wax na lépp jaajëf. jaajëf yéen ñi abonné Banlieue production bul fàtte activer cloche bi pour jot notification yi bu la vidéo bi neexee bësal j'aime.